bi diggante Balagne bu ndaw ak Vieux Ngolo arbitre sifflé na Balagne lañ jàkkaarloo Vieux Ngolo mu ngi kabar Balagne tibb suuf Vieux Ngolo tibb suuf Vieux Ngolo ak Balagne bu ndaw cey maar combat bu neex a ngi nii bu doy waar a ngi nii ah jege wante nañ cokkaas na ko Balagne faaw ñu xeex Vieux Ngolo Balagne bu ndaw mais ndànk rek Balagne li muy bëre baaxul na bëre li muy def nii baaxul déedéet déedéet Balagne bu ndaw Vieux Ngolo expérience la Balagne lii la bëgg Balagne bu ndaw jàppante nañ Balagne Vieux Ngolo jàppante nañ Balagne Vieux Ngolo Balagne sopp na ay kiyam Balagne Vieux Ngolo Vieux Ngolo ñaari mbari jàppante nañ action Balagne bu ndaw Vieux Ngolo ñu ngi xeex ci suuf Vieux Ngolo mu ngi door ci suuf Balagne Vieux Ngolo cey bi combat bi mënul yomb ma la ilaha illallah Balagne bu ndaw Vieux Ngolo ñamante nañ ñoom ñaar Balagne bu ndaw Vieux Ngolo Balagne bu ndaw Vieux Ngolo arbitre loo wax bàyyi leen Balagne ni muy songee baaxul Vieux bëtt na ko war na ko ndombo Vieux Balagne la ilaha illallah arbitre sifflé na arrêté na combat bi lu xew arbitre lu xew VAR lañ jëm VAR la ilaha illallah VAR la jëm VAR bëre nañ bëre bu rëy la ilaha illallah Vieux jinne la bëre kat la jël am na waaw dafa mel ni Balagne jam na kàr apide waaye nañ xool rek ba arbitre jugee VAR waaw dafa mel ni dafa julli tamit nañ xool rek nañ xaar combat bi neex na la ilaha illallah